الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi maa ngi dellu soit ak yéen ci guddi àjjuma bi ci la vie conjugale waaw devoir droit selon la tradition musulmane. àjjuma passé ñu ngi defoon première partie bi rek tey incha allah dañuy yeggali deuxième partie bi mu ngi tombeek tey le 16 juillet 2020 muy le 25 ci Zulhijja waaw c'est l'avant-dernier mois du calendrier hégirien waaw comme ñu fàttali rek devoir yi nga xam ni moo am ci diggante ñaari conjoints yi mooy ñaar ñiy dencante bon waxoon nañu ne c'est l'amour réciproque waaw bëggante soppante defante lu baax waaw di rafet pour ki des ñoom ñaar ñëpp la war di dund seeni sexualité waaw avoir confiance et réciproque waaw sixième bi mooy le mari doit assumer sa responsabilité de chef de famille waaw comme ni mu ñëwee si téere bi dafay wax arijaalu xawaamuuna ala nisaay waaw les hommes ont préséance sur les femmes waaw mooy yàlla daf leen teg ci kaw waaw lu ñuy wax daal dans la maison le commandement bon ku góor ki moo ko yore bien sûr que dañ koy partagé waaw mais baat bi waaw ku góor ki moo ko yore waaw mu ngi ci suratu Nisaa yi surat 4 verset 34 waaw dafay désigner rek ni la responsabilité du chef de famille même si miraas gis nga ko day ñëw ci wàllu miraas tamit waaw parce que góor dañ koy jox ñaar jox jigéen benn waaw septième bi mooy le mari doit subvenir aux besoins de son épouse mooy borom kër gi dafa war a lekk naan solu dëkkal dëkkoo yooyu yëpp daf ko war waaw même c'est des enfants waaw lekk geeg dëkkal beeg yooyu yëpp dafa war tamit ci doom yi waaw comme ku baax ki ni mu ko waxee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla yokk ay leeram dafay wax ni rek et vos femmes ont le droit d'être nourries et habillées selon la bienséance waaw mooy war nañ leen dundal sàng leen ci anam bi gën a rafet waaw juróom-ñetteel bi mooy l'épouse doit assumer aussi elle aussi sa responsabilité en matière d'éducation dans son foyer waaw parce que nag su jigéen ki nag mooy yar nag waaw parce que dañuy wax ni rek ummul madrasa waaw mooy la mère et l'école de la vie waaw moom mooy yar xanaa kay nag ku jigéen ki da ko ci jàpp ku góor ki da ko ci jàppale rek mais yar moom ci responsabilité jigéen nañ ko teg xam nga ku góor ki bon léegi la rek ñoom ñu ànd di liggéey bàyyi kër gi dem seen yoon mais loolu la xew mais bu njëkk ba moom ku jigéen daawul liggéey waaw mu ngi dëkk ci kër gi yore li nga xam ne moo nekk ci famille bi ci njaboot gi yëpp da ciy suba ba ngoon mu taxaw ci góor ki nag dem wuti mais léegi nag moom jamono moo xaw a tëradi ñoom ñaar ñëppay ànd wuti parce que benn bi rek dayotul waaw moo tax le messager sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni la femme est une bergère waaw elle est une bergère de son mari waaw mooy ku góor ki dafa war a sàmm ku jigéen ki waaw et de ses enfants il sera questionné à ce sujet waaw dafay wax ni rek al mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjihi waaw wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha waaw Buxaari wa Muslim ñoo ko solo waaw yow man xiyaam dañ koy laaj nan la téye woon mbiru borom këram ak ay doomam waaw moo tax rek que le chef de famille ne doit pas être un dictateur chef de famille wala nekk un dictateur waaw bu ñu nee tël rek njaboot gi di wax ni gaynde gi ñëwati na loolu moom baaxul wax dëgg yàlla
parce que respect dafa am mais peur moo fa am Dakar waaw. waaw dañ la fexe borom kër gi day fexe ba ñu rus ko rek waaw te loolu moom solo waaw le mari doit consulter mooy shura waaw d'ailleurs saar bu tudd shura mu ngi ci alxuraan waaw autant que possible lépp lu mun pour di diisoo moom rek na diisoo moom waaw d'ailleurs saar bu tudd shura bu ngoog ñoo ne mooy la sourate 42 mu ngi ci téere bu tedd bi waaw Khadija yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa accepté woon le conseil de son épouse Khadija waaw après la première révélation bi ko révélation bi dikkee bi mu demee ci Khadija radiyallahu taala anha ci moom la làqatu di ko déglu nag ni mu ko déggal yëpp loolu la def waaw. Elle avait aussi consulté le vieux Waraqat ibn Nawfal waaw parce que moo doon confident wu Khadija waaw la mu waxoon tamit moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na ko nangu na ko waaw. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa daan accepter le conseil de Salama waaw ci à Udaybiya waaw Udaybiya bi problème amee waaw Salama waaw moo décanté situation bi waaw parce que waaw dañuy wax ne rek l'épouse doit autant que possible consulter son mari tamit waaw daa war di consulter son mari nag waaw qui a la décision finale gis nga ko moom la ñu jox décision finale bi tey jii bu ñu wax ba rek ku góor ki war a jël décision rek normalement ku jigéen ci war na ci ànd waaw da fekk tamit nag décision boobu nekk décision bu tegu ci yoon waaw pour ce qui concerne les affaires de la famille bien sûr voilà mu ngoog juróom-ñeenteel bi mooy le mari est seul responsable de nourrir la famille waaw loolu moom damay wax ni rek parce que léegi tamit nag jigéen ñi ñu ngi dugal seen loxo ci biir kër gi nag wax dëgg yàlla parce que tamit comme li ma wax rek yombatul benn loxo bi mënatu ko waaw parce que nag il le faut ñaar ba ñett déjà sax day xaw a yenn saa yi difficile waaw waxtuma laa nag kenn benn bopp waaw jamono nag moo tëra di jaram moom moo demee noonu tamit waa comme li Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala daan wax rek texte yi balaa ñu koy xool rek nañu consulter les phénomènes waaw te ñaari phénomènes yi nga xam ne moo la gën a jege mooy al zaman al makan te yooyu dafay tax nañu doon gisee bu njëkk ba duñ ko ni gisee léegi wax dëgg yàlla parce que avec la technologie bi avancée nii am na ci bari léegi nañ ko daan gisee duñ ko gisee nii noonu actuellement nii waaw dëgg waaw moo tax le mari il est responsable de nourrir la famille mais si son épouse veut l'aider tant mieux bu fekkee ku soxna si da koy dimbale mais tamit moo gën waaw parce que waa ji du fekkee moom kenn moom dafay témbi bon mënu ko mais bu ko mënee dimbale moo gën waaw léegi nag ndax Zeynab dafa décidé woon di dimbale son mari qui était pauvre waaw ki ñuy wax ki ñu daan wax Messaoud waaw Messaoud il était pauvre léegi nag Zeynab elle faisait tout pour di ko dimbale Bukhari moo solo boobu waaw dixième bi dafa wax le mari doit aider waaw son épouse dans les affaires de ménage yooyu moom xam nga boo ñëwee Europe rek ndeysaan ci nga koy xam waaw il faut nga dimbale soxna si sinon du dem waaw mais Sénégal moom borom kër gi day croiser le bras rek ne li jigéen gi li moo ko war que ku nekk war na ci mën a jàpp xam nga tey jii ni Sénégal bu ñu la fekkee ngay raxasal sa soxna macha allah àddina tukki na waaw mais fii moom da ngay xam ne rek c'est tout à fait raisonnable waaw parce que tamit noonu la waaw te mu parce que loolu yonent bi moo ko jàngale tamit nag waaw parce que am na certains oulémas yoo xam ne dañuy wax ni rek utal ko une bonne éducation waaw xale yi waaw responsabilité bi mu ngi ci loxo soxna yi waaw borom kër yi nag dañ ciy jàpp rek mais éducation bi dëgg soxna yi ñoo ko yore waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan enseigner Omar ibn Abi Salama fils de son épouse waaw Salama waaw radiyallahu ta'ala anha da ko daan enseigner les règles d'usage à observer lors des repas Bukhari mu indi boobu waaw par exemple tey jii nii nu ñuy lalee lal bi nu ñuy lalee fa ñuy lekkee kii
fu ñuy teg kuddi wala mu ngi noonu daal arrangé ba nga xam ne rek lépp tout est prêt pour le manger waaw léegi les règles d'usage moo tax daf ko doon jàngale waaw damay wax rek ni Salama waaw ñu ñëw ci tuuti rek parce que Hudaybiya ils avaient le prophète avait des problèmes avec les sahabis waaw parce que ba ñu waree dem umra gars yi leen doo leen fi dugg waaw tey doo leen fi dugg moom dañuy dem coow li bare ñu mujj traité def benn pacte waaw à 2 ans après ñu war a ñëw pour umra léegi nag comme ñoom yéene woon nañu et puis ñu war a raser dagg seen sikkim yi raser seen bopp yi ainsi de suite waaw léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko diggalee saaba yi mais dañoo bañ waaw parce que dañoo mer ba fut waaw parce que ci lan lañ leen di tere ñu dugg Màkka waaw booba nag yàlla moom xam na ni les musulmans ils étaient pas prêts waaw musulmans yi mu pare wuñu woon moom moo tax il fallait que yàlla jaare ko foofu waaw léegi nag 2 ans après islam renforcé wu am doole léegi nag Salama ci la wax yonent bi bu leen faale léegi yow defar rek waaw léegi waxtul rek nga dagg sa karaw yi mu daal di def loolu dem si un coiffeur ñu dagal ko nii rek saaba yëpp ñëw à l'émission saaba yëpp ñëw def ko moom parce que da ngay gis loolu jigéen moo ko régler situation boobu di situation bi ay inextricable boo xam ne moom la islam traversé woon ci jamono boobu la waaw moo tax gàcc ngalaama ñoom daal ñuy noonu moo tax ku leen dem rek ku leen fi bàyyi doo dem waaw loolu moom xam naa ñenn ñi di wax kii góoru benn jabar la ak yooyu mais tant mieux waaw ma yem sama benn rek parce que tamit mu ngi noonu waaw ku bëgg ñaar ba ñett yaa xam mu ngi noonu waaw yóbbal bi tey ñu wax rek ni Abdullah ibn Mubarak radiallahu taala anhu indi na woon ñeenti paroles yoo xam ni daf ko choisir à partir de 4000 hadis waaw mu fuyete 4000 hadis daal si génne ñeenti wax waaw kon xam nga kooku li muy indi am na solo lool waaw bu njëkk bi dafay wax ne faites confiance à aucune femme boobu doy na waar waaw parce que dafa mel ni moo ko ci barma ñoo fa daje waaw mais man damay wax rek nii ak ay jigéenam waaw ak ay jigéen am na ñoo xam ne mën nga am confiance ak ñoom ci ñoom mais am na ñoo xam ne doo mënoo am confiance ci ñoom waaw noonu la tëddee voilà deuxième bi dafay wax ni ne vous faites pas duper par l'argent mooy xaalis bu mu leen tax ngeen wor waaw bu ngeen fexe ngeen wor ngeen jaay seen diine ngeen soppeeku bu mu leen ko jaral waaw troisième bi dafay wax ne fais pas supporter ton estomac plus qu'il ne peut supporter waaw mooy bu support sa biir bu ko jox lu diis loo xam ne lii mënu ko supporter lekk ba sa biir fees nga naan yu sedd ba fa nga toog sax mënoo bouger te obligé nga tàlli tëdd ak yooyu mais loolu doxul waaw moo tax mu wax loolu waaw quatrième bi dafay wax prends uniquement la science qui t'est utile waaw jëlal xam-xam bi nga xam ne rek moo lay jariñ waaw parce que yenn saa nga déglu nit mu wax comme sama compagnie gi wax ba giif mais li nga ciy jël tuuti la waaw quand même rek nga jël ci li nga xam ne nag moo la ciy jariñ nag waaw loolu la yàlla borom sutura la damay wax rek ni yu tuuti yi les petites créatures waaw jàng naa ci lu bare wax dëgg yàlla yamb yi melentaan yi waxoon naa ko toujours picc yi ak ainsi de suite yooyu c'est des petites créatures dama cee jàng lu bari parce que pa bi ma dëkkal fii sax moo ma inspiré benn màgget benn un ancien retraité waaw bu toogee ba 7 heures yooyu rek fekk en été xam nga 7 heures moom déjà rek day xaw a timisugul mais ñoom heure ba fekk nañu reer nañu ba mu jël lu ñu laloon mu ay daggati mburu mu koy tuur ci kuur bi ci diggu kuur bi ñun ñëpp ñoo ko bokk waa nga num kuur la léegi nag man may wax pa bi moom mu ngi saltal kuur bi waaw par la suite rek damay toog rek gis pitax yi wàcc daal di rek la fa nekkoon dem seen yoon ma ne ah bon après léegi ma ni kon bu ma lekkatee bu desetee ma indi leen ko waa ruusiti mburu yi ma indi ko sama buntu néeg picc yi ñëw fi di ko lekk mais ma toog ba si ak ma ne mais lii lu mu leen di jariñ waaw après nag j'étais obligé ma dem di leen jëndal ay biscuits waaw di leen ko jox matin midi soir waaw di leen ko triturer dama koy motoñ ba mu xam ne dinañ ko war a mën a lekk ma defal leen ko foofu
bon da ngay gis ni au départ picc yi ñoo doon ñëw léegi nag dafa am benn néeg bi dafa am benn buntu néeg bi dafa am vitre ci kaw ak ci suuf léegi ci suuf nag laa leen di yëndu gis ni ñuy agiré waaw may gis ni rek ñoom am nañu ils sont solidaires wax dëgg yàlla ils sont solidaires parce que benn jour dama gis ni rek ma indi mburu mu bari daggati ko ba mu sama defal leen ko foofu benn picc moo fa nekk ci des yëpp xam nga fu ñu demoon mu ñëw ma xam maa ngi koy xool rek de mu toog xool affaire bi xam naa muy wax ni lii di daa bari mun ma ko lekk man kenn mu daw cof ci benn ñëw taxawaat ma jékki-jékki ma de muy wax fii daal di naaw dem mu may wax sans doute dafay dem wooyu mbokkam yi mais yàggul rek mbokkam yi ñoom ñëpp di ñëw mais gis nga xam nga solidarité gis nga ko ci sew yooyu yu tuuti yooyu te nit la gën a yàlla nag nit moo gën a yàlla pour mu def solidarité waaw da ngay gis tey coronavirus bi tax na solidarité presque am dans le monde te coronavirus warul tax nag solidarité di am solidarité dafa war a am sans coronavirus et avec coronavirus kon nag mu ngi noonu waaw te loolu yëpp nag yàlla moo bëgg jamono doxee nii waaw parce que nit ñi yeewu nag ñi il est temps que nit ñi yeewu xam ne nag adduna bi dafa am buur waaw dafa am buur ci ay loxo yoo xam ne ci la ne waaw te li mu bëgg loolu la waa doomu aadama yi di war a def waaw léegi nag sama picc yi damay wax rek nii dem naa ba samay picc lañu yenn saa yi sax ma yéex noonu sala sax daf may wax ni sa picc yi dégg leen yow la ñuy woo waaw man leen waa xam ne yenn saa yi damay xaw a yéex voilà léegi ci seetlu bi rek bon damay gis ni ñoom bu ñu nekkee foofu di lekk amuñu problème ils sont solidaires entre eux mais pitax yi bu ñu ñëwee rek ñooñu moom dañ leen di dàq waaw parce que ñoo leen ëpp doole dañ leen di dàq léegi nag man loolu ça me plaît pas waaw parce que picc yi man mu ñoo ma taxoon a jóg léegi nag ma ni kon xaaral ma dàq leen ñoom ñu dem mais le temps ñu ñëw rek picc yi ñoom lu gaaw dinañ ñëw raafale lañ fa soxla yëpp dem seen yoon le temps fekkee pitax yi ñëw waaw am beneen xeetu picc tamit bon moo ëpp picc mais pitax moo ko ëpp bu ñuul kukk la bec bi jaune moom maara day taal ni muy lekkee ñoom mën nañ fa nekk pitax yi ak picc bu ñuul boobu mën nañ fa nekk du am problème mais daal picc ramatu waaw ñoom bu ñu ñëwee daal ñu leen door des coups de bec par la suite sax dama doon jël bu ma defee tuuti rek ma sànni la ci des la fële comme ça ñoom bu ñu nekkee fii rek le temps ñuy jeexal fii picc yi ñëw de l'autre côté lekk la nga xam ni moom laa leen sànni foofu waaw comme ça le partage égal waaw wax dëgg yàlla après nag dama mujj rek léegi daal du ma ci defante yooyu yëpp léegi du ma ñëwee daal defal leen li ma leen war a defal et puis ñuy lekk ba pare ñu sama benn jigéen tamit mère ko lañ koy wax muy Kumba Diouf waaw moom may inspiré ci beneen wàll bi parce que damaa dem këram gis ko mu jël benn kii picc yi mu leen defal fu ñuy naan mu ne kii de wax dëgg yàlla di leen jox ñuy lekk te joxoo leen naan te surtout nag temps yi ni mu tàngee woon laa ut si benn affaire dafa leen ci ndox ñu ciy naan voilà kon nag mu ngi noonu te yooyu yëpp nag dama cee jàng lu bari gis borom bi rek ku nekk lu mu am na lu mën a defal nga xam nga dama doon wax ni bon nit rek dañuy def ni moom moo doué de raison mais ñoom it am na lu leen yàlla defal xam fi ñuy jaar xam lu ñu war a def waaw tey jii rek melentaan yi ba la gisee seen ni ñuy demee rek comme ay soldats waaw li ñu war a def la ñuy def lu ñu war a def duñ ko def mais macha allah te li ñuy dem di gàddu di yóbbu yëpp ils ont une progéniture à nourrir ay ñoo xam ne ñu ngi soog a dee ñu ngi soog a judd mënuñu seen bopp dara ñoom ñooy dem di wuti di indi waaw parce que maa ngi ko xam ci bi ma benn daal boo xam ne dafa xar non ci benn daal dama ko yëkkati rek gis leen ñu fees fa dell ak yi nga xam ne moom lañ doon gàddu ko yóbbu ma ne xoolal rek liñ doon roñ yëpp ndeke ni fii lañ ko jëmee voilà moo tax dama ne woon rek naa ñambaas ko ci guddi ajuma bi rek et puis ñu ñaanalante jàmm yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla na yàlla defal teraanga yàlla na yàlla defal fekkeek tal yàlla na yàlla defal dégg surtout nag ràññee ak topp waaw allazina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab albirru la yabla wa zanbu la yunsa wa dayyanu la yamut if'al ma shi'ta wa kama tudanu wal aqibatu lil muttaqin fi amanillah